لا إله إلا الله لا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki ñuy topp ci seen Jazboul Mouride ñu baaxoo ànd ak yéen talaata ju jot bu 20h jotee ngir dellu si ci seen jotaay bu am solo bii di jotaayu mag ñi te ñu ciy waxtaane mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina niñ leen ko déggee woon nag saa su nekk di ziar bu baax a baax sunu yaakaar ki yàlla teg ci bopp njabootu Serigne Touba mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan sunu borom mu dolli ko wér ak kattan ba ay naalam lépp mu yeggale ko ba sumb leneen teñ fekke ko waaye ñaanal ko baax sunu jàmbaar jii di Serigne Cheikh Jëmm di sunu buntu ci maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan sunu borom mu dolli ko wér ak kattan ba ay naalam lépp mu yeggale ko ba sumb leneen teñ fekke ko di ziar bu baax nag ak a ñaanal ki nga xam ne mooy sunu xalifa wuutu fi tey sunu maam Babacar Ndaw muy Serigne Mbay Ndaw nga xam ne mooy xalifa maam Babacar Ndaw waaye di ziar bu baax a baax ki nga xamante ne bii tey mooy Serigne Amdi Ndaw di wuutu fi tey Baye Cheikh Ndaw di ñaan sunu borom mu dolli leen yàgg ak wér kàttan leen ba seen yéene ak seen pas-pas ci li fi seen maam bàyyi ñu teg ci seen loxo saa su nekk di ko gën a yaatal di sant bu baax a baax nag ziar mbokk yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi muy mbokk yi nga xam ñooy taxawu scène bii di Jazboul Mouride di ci jiital bu baax Serigne Aline Badara Ndiim di ko xam ne jëwriñ la ba pare te saa su nekk moom lu ñuy waxe saa su nekk rek day jiital murid yi topp seen gannaaw di ziar bu baax a baax mboolem ñi seqal liggéey bi yépp nag di sant bu baax nag di ñaan sunu borom mu dolli ñoo kàttanal ba liñ ci yéenee liggéeyal ak wone jàmbaar ji di maam Cheikh Ibrahima Fall ak mag ñim nekkaloon sama borom teg ci loxo ba lépp luñ ci bëgg nu daje ci tawfeexam tey nag ñu dikk ci ki nga xam ne jàmbaar la ci maam mag ñi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall di góor yàlla bu mag di nitu yàlla bu mag waaye doonoon kilifa ci réew mi nga xamante ne bii mooy réewum Sénégal mi nga xam ne fi la fekk baax waaye tamit di woon kilifa gu mag ci suuf si nga xam ne ci la yàlla dogal mu gane fa jamono sama borom dogal mu nekkoon fa ba bi mu ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall kooku mooy kan mooy Cheikh Babacar Lo Cheikh Babacar Lo ñu di ko wooye sëñ Mbay Lo Cheikh Babacar Lo jàmbaar la ci jàmbaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi waaye di jàmbaar joo xam ne kenn jiituwu ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina ndax ci taarix Gànjool mooy fa la fekk baax mooy suuf si nga xam ne wax nañ ne fa ñuy wax ndóob ci Gànjool foofee mooy fi nga xamante ne bii fa la ganee jamono waaye xam ngeen ne bi nga xam ne ku tedd ki di Serigne Touba Cheikhul Khadim wàcce na maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina bi mu ko wàccee ca Daaru Salaam mu tombe fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmu nga xamante ne bii date bu nekk indi nañ ko nag ñii indi nañ date yu nekk xam nga dafa am loolu du ma ci bëgg a dugg ndax lu am version lu nekk du ma ci bëgg a tàbbi su ko defee xam naa du ñàkk borom xam-xam yaa ngi ñuy déglu dañ seet bu baax a baax ci date yooyu waaye daal bi nga xamante ne bii wàcc na ko ci weeru wolof muy maanaam bi nga xamante ne bii fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmu nga te at moom ñu ngi koy fàttaliku moom de su ko fàttee Daaru Salaam la ko wàccee ci foofu nga xam ne borom gaawaan moo fa dëkk maam Cheikh Anta mag ñi wax nañ ma ne ma da ko booleeg maam Cheikh Anta pour ñu ñëw Ndar bi Cheikh Ibrahima ñëwee dal ak maam As Camara loolu day loo xam ne taarix bu yaatu la xam naa du fi xaj waaye li ma jubloo nettali ci Cheikh Babacar Lo mooy bi muy gisee ak maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina kon bi Cheikh Ibrahima ñëwee Ndar mi ngi dal biir Ndar waaye am ndigal ci sëriñ bi nag na ko doxantul ba Gànjool bi nga xamante ne bii nag mi ngi topp tefes gi ñaare di faral di doxantu di dox ci la dajeeg Cheikh Babacar Lo fekk Cheikh Babacar Lo daana waxtaan di junju Cheikh Ibrahima Fall ak ku tedd ki di Serigne Touba Cheikhul Khadim daana wax ne am na taal bu may seen muy tàkk am na jëmm ju may dégg bu fekkee ne taal bu moo taxan matt ma booba gisee gut ak ku tedd ki waaye booba xam na li xew ndax Cheikh Babacar Lo góor yàlla la bi Cheikh Ibra fanansee Gànjool mu jox ko boppam
ndax wax nañ ne 1890 la jébbalu ci maam Cheikh Ibrahima Fall 1890 la jox boppam maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina kon def na ak Cheikh Ibra ab diir booba mu xaddam la moom Cheikh Ababacar Lo di jàngalekat ci Gànjool moom Cheikh Ababacar Lo di yilimaani Gànjool moom Cheikh Ababacar Lo di waxtaane lay xew ëllëg maanaam kon boroom xam-xam la woon bu mag amoon baatin gis-gisam sori woon lool mu bokk ci nitu yàlla yu mag yi di wàllu yu kaamil moom Cheikh Ababacar Lo waaye Cheikh Ibra fanaan si Gànjool yàlla dogal ci tënk rek bi mu joxee boppam maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina lim am lépp ci saasi sax la ko Cheikh Ibra def ni mel ndax déggoon naa ci sëñ Cheikh Lo mu soxna Fat Sarr nga xam ne bu yàggul la fi bàyyi ko ñi ngi ñaan sunu borom mu yokk ay leeram tey sëñ Amdi Lo mii moo fi wuutu Cheikh Ababacar Lo tey toog fi toogaayu sëñ Cheikh Lo mi nga xamante ni mi moo fi bàyyi ko te sëñam bi mooy xalifa Cheikh Ababacar Lo ñi ngi ñaan yàlla mu yàgg ci loxoom te sama borom dolli ko ak wér waaye bi nga xamante ne bii jox na boppam maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ñu waxtaan li nga xamante ne bii laxas na ko ci njëbbal gi lépp Cheikh Ibra feeñal na ko ci jëmmam feeñal ko ci jëmmu njabootam 1890 la xew ca Gànjool mu def ak Cheikh Ibra ñaari at muy 1890 ba 1892 kon ñaari at la mu gàddaay gi ci ndigalal Cheikh Ibra mu ñëw Thiès fekk booba it am na njaboot ndax sëñ Mat Lo bokk ci doom yu mag yi mu jébbaloon ko maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina loolu dinaa ci dikk ci kanam soxna Xadi Lo it bokk ci doom yu mag yi kooku Cheikh Ibra dëkkoo woon na ko danaa dikk ci kanam waaye yàlla dogal mu gàddaay bi mu gàddaayee ay bokkam nag ànd ak moom ku ne dégg na sëñ Ahmadou Ndiaye ñaay ca ponkal ya la bokk ku ne dégg na sëñ Mudu Gueye ñaay ca ponkal ya la bokk ñooñu di bokki Cheikh Ababacar Lo ñoom it ànd ak moom Cheikh Ababacar Lo ci ndigalal maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina mu tuxu Thiès mu ngi ñëw Thiès ci 1892 booba sëñ Touba demagu ci géej gi kon jébbalu na ci ku tedd ki di maam Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibra gàddaay loo ko mu bàyyi ko Gànjool ñëw sañ ci Thiès te booba ku baax ki demagu ci géej gi booba sëñ Touba defal na Cheikh Ibra Fall defarin woo xam ne ku ko gis di nga xemmem jëmmam xemmem jikkoom am yéene ak pas-pasu ànd ak moom liggéeyal yàlla loolu moo waral ba ko Cheikh Ababacar Lo gisee bàyyi lépp topp ko booba xam na ki mu gis li ne fi moom xam na fi mu jëm xam na góor yàlla gi mu àndal xam na fa ko sunu borom teg ci darajaam kon sëñ Mbaye Lo ci góor yàlla yi la bokk ndax loolu moo sabab mu mën a xam li fi Cheikh Ibra Fall ba tax mu topp ko te déggal la ca lam nekkoon duggoon naa ci lam nekkoon mooy leeral naa ne kilifa gu mag la woon ca Gànjool lépp ca loxoom la tege woon waaye daa xëy bàyyi lépp topp maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina kon lim def xam na ko moom xam na ki mu topp mooy kan waaye xam na jàmbaar ji di Serigne Touba Cheikhul Khadim lan la doon ci sunu borom tabaraka wa taala Cheikh Ababacar Lo nag daal di ñëw Thiès waaye ci tënk rek bi mu ñëwee Thiès moo sancal maam Cheikh Ibrahima Fall moo sancal Cheikh Ibrahima Fall suuf sii ñuy wax Madina Fall te Serigne Cheikh jëm mu tey di fa gàmmoo Cheikh Ababacar Lo moo ko sancal maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ndax bi mu ñëwee Thiès wax nañ ne maam Ahmadou Baro Njëgeñ moo ko jox suuf si sanc na ko ab diir Cheikh Ibra door a ñëw ndax 1892 ba 1904 loolu ay at la mat na fukki at ak lu topp Cheikh Ibra 1904 la ñëw Thiès Cheikh Ababacar Lo 1892 la ñëw kon am na fa fukki at ak lu topp Cheikh Ibra door a ñibbi si dëkk seeg moom bi yàlla dogalee nag maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw Thiès mu dalal ko fekk wutal na ko kër mooy barab bi ma la wax ci Madina Fall di kër Cheikh Ibrahima Fall tey am na kenn ci njabootam di Serigne Abdou Sakkour Fall fale ganee jamono ñii nee nañ 1908 ñii ne 1909 waaye lu mën a xew daal yaay Debbo Saare ndeyam mook
soxna mook sëñ Ngunda Debbo mooy Ngunda saa biige ñoo bokk ndey bokk baay waaye Thiès la ñëwee jamono ci 1808 am ñu ne 1908 am ñu ne 1909 mooy Serigne Abdou Sakkoor Fall di doomi maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ci kër googu nga xam ne Cheikh Ababacar Lo moo ko sancaloon maam Cheikh Ibrahima Fall waaye loola Cheikh Ababacar Lo yamu ca bi mu ko sancalee Cheikh Ibra ba Cheikh Ibra Fall dëkk seeg moom nag dëkk Thiès Cheikh Ibra Fall nee na su ma doon góor yàlla guy jeexal Thiès laay jeexale daal di wax ne kër gii mboolem magasin yi ñuy fayee góor ñi ëllëg buntu ba kër gi ci Madina Fall la tiim boo gisee ca woy wa Cheikh Moussa Ka ma nga naan ko leeram gi sar ba agsi Thiès ku ñëw mu duy la ba nga fees lii nit ku ñuul ak nit ku weex ñépp nga bawoo fa ngay mexe mboolem góor yàlla yi toppoon Cheikh Ibra Fall te toppee ko Thiès Cheikh Ababacar Lo moo jiitu ci góor yàlla yooyu ndax moom mooy ki nga xam ne moo sanc Thiès ci ndigalal Cheikh Ibra sancal fa Cheikh Ibra bàyyi koo ndànd ñëw tuxu si sanc dëkk seeg moom sëñ Mbay Lo suñ borom dogal mu boole ci saa bu xëyee rayal Cheikh Ibra Fall gëléem saa bu xëyee rayal Cheikh Ibra Fall gëléem dégg naa ci Serigne Cheikh Lo moom sëñ Maxtaar Lo mu wax ne am na kenn ci mag ñi ko ne Serigne Moussa Ka laa dajal nuyoo moom mu ne ma kan mooy sa maam kan maanaam foo bokk mu ne ko kër Cheikh Ababacar Lo mu ne mu Cees ma ne ko waaw mu ne moom da miin naa ko ci dégg waaye miin ma ko ci gis ndax bi ma maam Cheikh Ibrahima Fall téye Cees atum lëmm ci këram Cheikh Moussa Kay nettali de nee na bi ma Cheikh Ibra téye Cees danaa dégg guddi gu jot Cheikh Ibra Fall ne tibbal leen sëñ Moussa Ka ci bagaani sëñ Mbay Lo yi tibbal leen sëriñ Moussa Ka ci bagaani sëñ Mbay Lo yi mu ne miin naa sa maam ci dégg waaye miin ma ko ci gis muy Cheikh Ababacar Lo sunu borom dogal nag mu dund ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina moom sëñ Mbay Lo di jàmbaar lool di góor yàlla dogal itam bi nga xamante ne bii nag jóge na fi ndax waxoon naa ne ab taawam muy sëriñ Mët Lo moo dend ak moom ci photo bi dend ak Cheikh Ibrahima Fall ci photo bi te féete ko wetu càmmooñ kooku mooy sëñ Mët Lo Cheikh Ibrahima la ko jébbaloon jox ko maam Cheikh it moom la joxoon village fii ci Njaareem di kër Cheikh ak li ko dalee kër Cheikh ba Mirina loolu lépp Cheikh Ibrahima ko joxoon nga xam ne moo yoroon chef de village bi muy sëñ Mët Lo mooy borom dëkk ba sunu borom dogalit Cheikh Babacar Lo jëlaat soxna Xadi Lo di doomam joxaat Cheikh Ibra Fall maam Cheikh Ibra Fall dëkkoo ko am ca soxna Sooda Fall bi sëñ Baara Jenn jógee ci daara ji te yebal ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibra Fall jël soxna Sooda Fall jox ko sëñ Baara Jenn moom Cheikh Issa Jenn mu am ca sëriñ Naar Jenn moom ngay dégg ñu naan naaru yaa Sooda Fall Cheikh Ibra Fall daana wax ne maa ngi koy dégg ci penku bi te boobu sëñ Naar ñëwagul jamono kon loolu day wane ne Cheikh Ababacar Lo meññenteef yi bàyyikoo ci moom ay góor yàlla lañ kon moom ci nitu yàlla yu mag yi la bokk sunu borom dogal nag muy góor yàlla goo xamante ne bii liggéey bi mu liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall feeñ na ci àdduna bépp ndax bi mu fi jógee ku ne xam na ne sëñ Ablaye Lo moo toog xilaafa ci ndigalal sëñ Modou Lo ndax sëñ Modou Lo mooy taawu sëñ Mbay Lo bi yàlla dogalee nag sëriñ Mbay Lo génn àddina sama borom dogal ñu denc ko ci Thiès foofu ci pencum Loyeen fa lañ ko denc yàlla dogal sëñ Modou Lo di ab taawam sëñ Modou Lo nag bàyyam jébbaleen ko Cheikh Ibra Fall mu wax ne moom ndigal li ko bàyyam joxoon ca lay sax ndax Cheikh Ibrahima léppam te moom la ko bàyyam joxoon mu jëli ab rakkam gi topp ci moom muy sëñ Ablaye Lo na ko toogal ma fi yilif njaboot gi sëñ Ablaye Lo moo wéyal xilaaf ak sëñ Cheikh Ababacar Lo ci ndigalam nag sëñ Modou Lo mi nga xam ne mooy taawu Cheikh Ababacar Lo nga xam ne daa jël rakkam teg ko na ko toogal wéyal xilaafa gi ma dellu ca ndigal la ma Cheikh Babacar Lo joxoon fi Cheikh Ibra bi yàlla dogalee sëñ Ablaye Lo jóge fi moom moo dëkk ci fële Gosaas ak njaboot gi ñu ngi foofu ñu ngi leen di ziar bu baax bi yàlla dogalee Cheikh Babacar Lo maanaam sëñ Ablaye Lo jóge fi
ki ko wuutuwaat moom sëñ Ablaye Lo ki toog ci xilaafa di ñaareelu xilaafa gi Cheikh Ababacar Lo moom mooy Serigne Cheikh Lo. Serigne Cheikh Lo mooy ñaareelu xalifa Cheikh Ababacar Lo bi yàlla dogalee sëñ Cheikh Lo jóge fi Serigne Mor Lo mooy ñetteelu xalifa Cheikh Ababacar Lo Serigne Mor Lo bi yàlla dogalee Serigne Mor Lo jóge fi Serigne Makhtar Lo mooy ñeenteelu xalifa Cheikh Ababacar Lo Serigne Makhtar Lo bi yàlla dogalee Serigne Makhtar Lo jóge fi amoon na meneen Serigne Makhtar Lo moo xamante ne bii moom ñu ngi koy doon wax sëñ Makhtar Lo Warak maanaam Matar Gay Warak moom mooy ki nga xamante ne bii moom lañ ko dippee sëñ Matar Gay Warak moom Baye Matar Gay Warak moom la ko maam Cheikh Ibrahima moom la ko Cheikh Ababacar Lo dippee mooy sëñ Makhtar Lo mi ñu dippee sëñ Matar Gay Warak moom mooy maanaam juróomeelu xalifa Cheikh Ababacar Lo juróom-benneelu xalifa moom mooy Serigne maanaam juróom-benneelu xalifa moom mooy ki nga xamante ne bii mooy sët bi njëkk a toog sëñ Bay Lo di sëtu sëñ Bay Lo mooy Serigne Modou Lo sëñ Modou Lo mooy sët bi njëkk a toog yàlla dogal ñaareelu sët bi ci des bi toogaat xalifa Cheikh Ababacar Lo mooy Serigne Cheikh Lo ñu ko daan wax Serigne Cheikh Lo Fat Sarr nga xam nga way juróomu jigéen moo tudd soxna Fat Sarr ki nga xamante ni mooy ñetteelu xalifa Cheikh Ababacar Lo te tey moo ne ci jal bi ñu ngi ñaan yàlla mu yàgg fi lool te wér moo sëñ Amdi Lo sëñ Amdi Lo di sunu baay di sunu xarit di woon wëllëreem suñu wayjur Serigne Bara Ndaw di woon wëllëreem lool yàlla na ko fi sama borom yàggal te wéral ko mu yàgg ci xilaaf ak Cheikh Ababacar Lo waaye di fàttali ne rek nag njaboot sëñ Bay Lo daal ci biir kër Cheikh Ibra Fall lañ seey ndax joxe woon na ndigal Cheikh Ababacar dafa waxoon ne liy sarti kër gi mooy ku judd ci kër gi nañ ko jàngal alquran bu mokkalee alquran mooy wàcc kaamil nag jël mbindum ku tedd ki muy xasit ak téere Sëñ Tuubaa yi di ko jàng te bu Cheikh Ibra wootee mu teel a wuy ji loolu mooy loi bi dox ci kër Cheikh Ababacar Lo waaye li leen Cheikh Ibra defal itam mooy na togg tey togg wax naa ko ba tey togg muy dox moom ku koy commentaire demoo kër Cheikh Ababacar Lo amuñuy tool tukki wuñ commerce wuñ demuñu fenn fi ngeen Cheikh Ibra Fall bàyyi woon ak Cheikh Ababacar Lo fa lañ toog lépp yi dox yàlla na yàgg ci seen loxo waaye di fàttali ne itam njaareem kër Cheikh ak Medina Fall naka jekk Cheikh Ibra Fall nga ko teg ci loxol sëñ Modou Lo mi nga xam ne moom la dendal ci photo bi mu féete ko ba teg càmmoñ kooku mooy taaw Cheikh Ababacar Lo sëñ Modou Lo moomu 1923 la ko maam Cheikh Ibrahima Fall jox mooy quartier bi 1923 ba 1935 mooy ron chef de village ba doxaat na it nag moom quartier bi ba ñëwaat ci loxol Serigne Omar Lo Serigne Omar Lo nga xamante ne bii doomi sëñ Modou Lo mii la ma sëñ Omar Lo defe naa su ma juumul ci la ma ngi nettali 1963 ba 1968 ba 1971 mooy sëñ Modou Lo yoraat na ko quartier kër Cheikh ti ak Medina Fall ci foofu nga xam ne suufu maam Cheikh Ibrahima Fall te fa la wàcc liggéey ñoo ngi ñaan bu baax yàlla yàggal fi njabootu Cheikh Ababacar Lo ay leeral la woon ci seen jotaayu mag ñi nga xam ne yéen a ngi koy topp ci seen YouTube di Jazboul Mouride di ñaan sunu borom mboolem ñu koy topp ñu day teg tawféex yi maam Cheikh Ibrahima Fall waaye ñaan ci barkeb Cheikh Ababacar Lo sunu borom defal ñu mucc ak yàgg ba liggéey bi mën a yegg te ànd ko mbokki taalibe yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. La ilaha illallah, la ilaha illallah.